wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina nga xol day xomaag day tilim boo xomaagee aajo nàmm ko bu tilimee ñu war ko fóot ndax xol muy bërëbu xoolu suñu borom ci jaam yi tax ci la taqwa nekk ragal yàlla lan yanaala llaaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ki ne suñu borom ñetti néeg la am ci kaw dënd bi benn bu njëkk bi mooy di baytullahi alxaram ci des bërëb yi mel ne ñu toog nga xam dañ koo jagleel jaamu ko rek te leneen amu ca cër ñetteel bi mooy xol bu gëm xaddis bi ne sama asamaan si xajuma ci sama suuf si xajuma ci waaye xaj naa ci xol jullit bu ma gëm kon xol lu am solo la ñu fi suñu borom indi ngir muy texeeg bindeef yi yépp xol rekk la ñu féetewoo cheikhuna cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu suñu borom daf ko am lu mu ko jagleel ci li am solo ci nit mu di xol wax ne li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala xool na xol yépp yër ko mu gën cee sopp Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko def ko xaadimu rasulillah alayhi salaatu wasalaam daf ko may xol yi ñi texe ñëpp du jeex mukk te lu ñu gën a yéeme moroomam mu waxtaan kon tey ci beneen wet boo xam ne rek gannaaw lu mu jëriñoo rek la mu bëgg moo di sëñ bi àggee ca dayo ba ba jóggi ko te kenn xamul fu mu yemi li ñuy soxla ci sëriñ lépp muy fii ak ëllëg ak diggante bi di bari sax mu mën cee lu kenn mënul kon wàllam lépp mat ñun nag mënuñu koo fay waaye nag bu nu amee ngor lim mën lépp daanu ko def ngir sant ko gannaaw bu ñu sant yàlla ak yonent bi ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa day njiit ci ñi nga xam ne xef yi mu bëgg bu nekk ak xëpp yi mën nañ caa mel mu ko seen xoli taalibe yëpp bu ñu feesoon adduna it da ko dale ca penk ba ca sowwu xol boo xam ne ak copee la nu nga ca mbugal du ca dugg morom yàlla du dal ca bopp ba ko sax loolu xam ngeen ko ci bindam wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu wa mawjuhu su'adaa tabyaddu te xam ngeen nit dana judd di jaamu yàlla bu dund bu yàgg dee dem ca safaan ba ngir ay mbir loolu lépp nag lu ko gën te muy sopp diw rekk ku ko yàlla yombalal na la yiwu àddina ak wa alaxira waaye ñu xam ne sëriñ bi ba ñëwee it fekk diine ji ràpp mu war koo beesal fekk alxuraan tumuranke mu war koo teral yëkkati ko ba teg ko fa mu war a tegu fekk awliyaaw yi mu fekk ñu mel ne liir yuy nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey mu war leen a nàmpal duy leen ba ñu fees yéege leen kan ku nekkoon am nga sas xam ne fay ko rekk la war muy koo xam ne dafay kaamil dañu alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi kaamil day am sañ-sañ boo xam ne bu ko neexoon mu ne suñu borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yëpp àjjana mu dugal leen ci dugalal mbindeef yëpp safara mu dugal leen ci mboolem mbindeef yëpp boole leen benn dikk ñu deewandoo ñu def ko ba noppi te loolu du tax mu wàññi dara ca matal xaq sharia ñu seet ku mënul awliyaa yi nga xam ne ñoo fi xeet xot ci mbir moo xam ne dañ koo jële ci suñu borom tabaraka wa taala mu jaare ci Jibril jaar ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu boole tarbiya ak tarqiya
mu dikk mujj leen mottali leen ni sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonent yi ci mujj leen mu dal di santaane nag kon ne képp ku ànd ak moom da nga war a nekk kaamil ndax ku ko war a doon kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu képp ku askanoo ci moom war ngaa am yoon war ngaa am loo ko roy te xott na yoon woo xam ne boo ca jaaree da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow mu ne digal naa képp koo xam ne kii aju nga ci man nga jaamu yàlla ñooñu it bu ñu jógee ci moom dellu tëralaat ñeneen ñi la yeewee naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg maanaam yoon yu ma jaar nga bëgg a jaar na nga defaru te ànd ak man mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi booba xamuñu lu dul jàng baax na waaye léeg-léeg nag mu am lu ko gën fekk nag daana gàndeeru te lu ko war daan topp alluwa di defar ba mu jub mu ko jox borom ne ko lii de lu màgg la doomu soxna ji jàng téere yàlla bi ba wat te moom warlu na bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk tam kitaab itam ñu koy jàngale xam la ne jullit bi li ko yàlla sant te mënu koo bañ a def ñu julli woor asaka ak bu ko mënee tam war ko boo ko xasee ba xam rek boole nañ la ci borom xam-xam yi jox nañ la ci ngën yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko li ci des nag maanaam taxasus la ci gënal ci géej ci yeneen xam-xam yi waaye jullit bi moom war naa xam na muy jullee na muy jàppe xam ndox mi jàpp xam na muy woore xam charte yi li koy yàq liñ ci sit lépp yomb na ku ko jàng xam ko te jàng moom du weesu mukk nit lu nit jullit tisbaar boo juumee ba sëlmal ci ñett rakka na nga koy defare yomb na jullit takkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga dolli benn muy juróom na ngay def loolu yomb na ñu xamal la ko nga daldi am tuyaabay xam àtte julli booleeg boo juumatee mën koo defar ndax julli goo juum te defaraat ko ëpp na daraja julli bi nga juumul juróom-ñetti yoon juróom-ñaari yoon xam ne lislaam googu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ñu fi jóge du ngeen amee bët te seet di nga gis ne ba léegi ñu ngi koy def ndax Cheikh Mourtada Mbacke mii ataala allahu umrahu wa nafaana bi dafa ngàbb tànkam ngir dundal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xamle lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg du toog këram du toog feneen noppaluwul nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll amul jenn jihaar di toll na noonu ndax yàqu-yàqu yu bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale di teew ab teewaayam rek nit ñi di ko xool seeni xol di beesaat di leen gën a jën ci lislaam kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon la ca radiyallahu anhu murid yi nag bu seetee ne wala al ulama wa rabbaani yoon yi dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bare ne nooy bindee fii kon yoon yi jëm ci yàlla bari na lool sallallahu alayhi wa sallam nee na muy maan juróom-ñaar fukki shu'ba juróom-ñaar fukki càq la ay car ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bi ci gën a suufi mooy fekk ak dëkk wala doj mu nekk ci yoon wi mën a gaañ nit nga yëkkati ko parandal bi ci gën a kawe mooy xalaat yàlla ci sa biir xol dëgg ba yëg ko wala jihaar ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bokk na ci bokk ci juróom-ñaar fukki shu'ab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi yërmande kon ci la am njëriñ ci nit ñi ndax ku yërëm suñu borom yërëm la jullit bi na fexe am xolu yërmande bu mu yéene kenn lu bon bu mu fexeel kenn lu bon na fexe ba wattu moroomam ci teew
ku fàttaliku bis boobu lépp luñ ne la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu danga ko def. xool nag ni ma waxe woon ne day tilim ñu war ko fóot xalaat bokk na ci ay póotam suñu borom dafa ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azab annar gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen borom màgg gi mu màgg sañ-sañ bi mu am kattan gi mu amee boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kattan la wala mën la nga xam ne dara fàdduwul walis ko te bu nekk bil mirsaadi jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar nga xam ne dana seet sa lépp te bu yërmandeem dikkul dana doy waat nit ki nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la ndax dañuy romb rek dem sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne ñu soppi la garab yi mu di jur doj yi mu di wuru sa xaalis mu ne lu ma koy dee maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq romb kër garab taxaw fa tuuti ñaqam fere mu jàll noonu laa mel ci àdduna noonu la ñu si desit ñëpp mel de kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko rëcc ndax dara rey àdduna jarul daray àllaaxira dara rey àdduna jarul dara rey àllaaxira te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat téeméeri at yi wala juróom-ñeent fukki at yi wala juróom-ñett bu jeexee mu dee mu xam ne sax dana dund fii ba booba waaye yow yaa ngi xëy xamuloo da nga fanaan da nga gont da nga yendoom déet yaa ngi gont xamuloo da nga fanaanam déet kon bokk na ci tekku fàggu fu nga jëm te loo fa dawalul doo ko fa fekk doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne ci bàmmeel gi ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar doy na mbugal rawatina bu ca yeneen xaq nekk te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñangoor lay doon di màtte am na ci yoo xam ne jiit yi fette lay doon am na ci yoo xam ne xali safara lay doon te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ak yonent di xeex ak yéefar yi jaay bakkanam yàlla ba ñu rey ko suñu borom dellu ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki du jéggi siraat mukk te fawit bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko moo tax dana rafet dana doon xel nit ki di def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaan itam ñaan boo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee li xaq tax bu ko defee ñoo ñi mu ameel ay xaq mu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq def wa day dellu si ci moom rek kon nag perte ni wu ci waaye dara gënul metti yawmal qiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xusamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw lu njëkkati ci ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex tàkk di si wa dara li nga amee ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a faye lu dul ñu fab seen bàkkaar lu toll ni la nga leen tooñoon rek teg la doom nga leen di mën a faye su borom tabaaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sabablu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñu di teel say jëfam ñuy fay xusamaa yi di leen fay ba jeexal benn waaye ñëw ni ko ah fay ma waay ah lu ma lay fayee man leematuma dara jàmbale suñu borom kii da def ma ameel na nangam ak nangam te wax naa ko mu ne du ma fay ndax jeexal na mu ne ko ah lu mu la ameel mu ne ko nangam mu ne ko ah jeexal na lu mu lay fayee quoi xam bu ko de waaye xanaa dana ma fay de xam nga muy def nag suñu borom daal ne jaam boobu yi fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko man de li ma gis doy na waar njënd yi ma gis de ñu tabaxe ko wurus ak zabarjat ak yaaquut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomagu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ah ana kii yooyu ko am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw ah luy njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii lim la ameel ah bu ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de mu ne ko
kon baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana ko kooku yërmande suñu borom a fa àgg. yërmande suñu borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ba sappu ci miirub la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tër dee jox yonent yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day lépp xasab mu rendi ko mu sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax kooku moom xàmmeeku ne ko eey sa waay yow de waay mas naa mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan mu settantal ko ne ah wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mun nga ma dimbali waaye ko nu ma lay dimbali mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke ah loolu de man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek ah suñu borom kii de mas na may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon ah nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu laq ko ci juróom-ñaar fukki géej yu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana yu dugal ko àjjana waaw mu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci bindam tuubi salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaahib naafi wala bokk jazbul qulub wala ngeen xasida gu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tiyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko lu dul alquran ak hadis soo bind ma ko gënal kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne ñëpp sax ñoddi la gañ la waaye xam ngeen ñu ngi ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a ci la gën a aay bari nañu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daal war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci bu farle soon yi maanaam ñi perte ñi desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yawmal qiyaam dana am ñoo xam ne dañuy dekkee wàccaay wu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet moroom ne ki bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubay rek duñ sol daal duñ sol mbaxane ñuy dekki tubay kese la ñuy sol seen koll bi ne ci biti ak ñi nga xam ne dañuy ngemb yi ngemb wala ñu sol kiloot ak ñu sol silib ak ñoo xam ne xaaw fàlle doo ngay wër seen ndiggali ba bëy ak xar yi topp ci ñoom di leen ree day na waar àllaaxira de ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñi nga xam ne seen jikko moo doonoon rëy dañ ne junni nit nañu bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk ak la ngay jëf fa ngay rawee sa moroom gannaaw wóolu bi moom ñi ko sëñ Moussa Amar waxee léegi wóolu bi moom kenn ku ci nekk àgg na ci dayoo wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe naa xam ndax kenn ku ci nekk jaral na la lépp fu ñu ko tuddee jaral na la ñàkk loo amoon kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk mu des liggéey bi sëñ bi doy loo wun woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daf daan santaane farlu waxtu mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen li mu gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne bërit ne irji'u ila rabbikum daal di ne kàpp bun dëpp duñ ko gisati boobu muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci àdduna lu dul boroomam murit yi nañ ko jéem a xam ma ne doonte picc mu ñuy wax përintaan ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw mellantaan di doxit suñu gaawaay sore ne waaye lu mu sore nu jéem a dox rek kon taalibe bi nu jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag dégg ngeen noonu mu waxee ni mu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax alxisaabu kat doy na waar moom ndax ram moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñu xëy nit ca safara ca lëgg-lëggi safara fekk ñu upp managa ci moom mbanag yi wañax muy wëndeel ñu doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax ñu sepp ko génne sax ram mu àgg na foofu ram mu àgg na ci sukuraat tàmbali bëgg a metti sëriñ bi ñëw
fël ko mu dali ngaañ njaga an nit ki daal di am jàmmam ba ba kanam rot la jël lu xel fekk sëñ ba ca bàmmeel mu di ko gàttandu na murit yoo xam ne buñ kàllalee jëmee ci buntu bàmmeel rek sëñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxoom masoo denc ak néew dëkk bu ko dencee ba génn biñ delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñu yëgoowul ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay jëpp lu gàttandu néew bi biñ koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu kenn ku ñu wax ko kon nag waa Sénégal nit tonaraan tam ndax bëgg rek yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dana jafee xam ndax sëñ Tuubaa ku gëmul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam lépp a mat rek boo dégg digg da nga ko bëgg fa bëgg yoon dafa jóg lépp a mat lu ko sëñ Moussa Ka waxee ti dana xaw ma ne dëgdoom nga ak maandoom nga béjjaaw ba yokk ko xam nga benn dina xaw ma lan xam-xam ba yokk ko waaw fa wane ne lépp matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon li di xol bi yërmande nekk faw yërmande yàlla tabbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk na yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko nee ndax yërmande daañu ndax picc sax dañ mu ne waaw fi kulli di kabidin ratbi rahmatun bët borom res wu tooy rek mën nañ ko yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la man rahima rahman wala dabihata asfurin dana am jikko ju rafet ne yomal sa am jikko ju rafet la ñuy jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara gënoon a diis gënu koo diis lu alhamdulilah kon jikko ju rafet mat naa sàkku gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk mën nañ ko mbugal waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ju rafet baax na lool doomu aadama nag du juddu mag lu ci bari xam ne boo fa bee siniñ wi di ko dóor ci gàttu garab gi waxtu wu dalee rek am na lu dagg noonu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu wu dalee rek am na lu turum ju mu dindi dana dem nag ba setal xol bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaru bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla ba mu fees daan waxtaane tuuti ci xoqa yi ci sëñ bi wax ci wet googule kon bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool dana xett limite fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubóowuñu nga fexe ba jubale leen kenn xamul tiyaabaam nu mu toll nit ki yéene boppam yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam moom lañ santaane naka noonu toroxlu ndax toroxlu day dindi rëykat moo alagoon iblis ndax bi ma ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin rëy googu ko alak rëy nag nee ni yàlla rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la dafa amoon benn wàll boo xam ne dafay dox ci yoon wu sew woo xam ne bënit rek bën ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk du dugg ci biir ban bi sa yére yëpp yàqu muy dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàllum sookata taalibe yi toppoon ci moom ne ko yow nag daal sëñ bi yaa doy waar xaj bi rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba tax nii ci ban bi mu ne xaj bi de moom a gën fuuf mu doon da nga dajeeg yàlla bis tuuti ba mu ne leen lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii yaa ma ko jaamu woon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya kon nag doy waar a ngoog kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg ñu ngi lay laaj xol ba ñu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg waaye fegu itam fekk say cër bokk na ci lii maye leer li tax a fees dëddu àdduna dëddu nag te ki mu bañ a fàggu de wa alam bi anna al kasba laa yunaasi tawakkulan la takku daa itlaafi li si Ahmadu Bamba radiyallahu taala an wax xasbuka min tawakkulin allaa tara mujra risqika siwa rabbil wara
doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla doo nga lay wërsëgal da nga sàkku sabab yi nag nangam ji nii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéenay jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo kii jaar ñooyam tuyaaba képp waaye nag yéene ci la nit ñi rawante ndax am na jaamu yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu jëfi aada maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene bu ñuy naan am nañu yéene bu ñuy toog am nañu yéene bu ñuy nelaw am nañu yéene yéene ji ñu yéene nag ci jaamu yàlla benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amum noflaay bu mu jógee mën a def li ko war nga yéene ko tëdd nelaw yaa ngi jaamu yàlla ngay lekk parce que yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu bi yàlla dafa war a jaamu ngay lekk am yéene jooju yaa ngi jaamu yàlla lépp looy def noonu waaw bu fekkee ne xëy nga ne képp koo xam ne defal naa la dara muy njëriñ ma tey ko wala teyu ko ma xam ko wala xaw ma ko def naa ko ngir foog naa yéene loolu lépp def naa ko ngir yàlla ba nga juddoo ba ngay xëyee yeewoo ci sa lal ba ngay nelaw yëpp yaa ngi jaamu yàlla kon nag yéene rek moo am solo innamal a'maalu binniyaati waaw booy jëfal sa àddina ni nga jëf ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne la suba ngay dee ñaar yooyu nañ koy boole jëfal àddina ba mel ne doo dee mukk jubluwuñ ci nga jëf ngir jëriñoo ngir bànneexoo ngir denc nan nangam am naa ko déedéet foofuñ ci loolu dañ ciy jublu jëf yi ngay jëf bul ne sax danaa ko fekkee du ma ko fekkee jëmbatal sax bu la ñaari waxtu defoon ci àdduna sax nga yor garab na nga koy jëmbat ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat saa di taxaw it ba na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko maanaam dañu ne kooku li mu na mu mooy taamiru dunya li iradatil axirati da ngay liggéey àdduna ngir nam ci àllaaxira sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha am na benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs mu di ko joxe ko ba reer jot mu reere wuy ba mbindaanam ne ko li nga ji sedd lépp tey ci alal mënoon nga ciy jënd genn wàllu liibaru yàpp waa lekk mu ne ko sama xel bi mu ci ba ma ko xam ma def ko nga xam ne Abdurahmaan ibnu Awf radiyallahu taala anhu te nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu Abdurahmaan ibnu Awf yadxulu jannata habwan gis naa Abdurahmaan ibnu Awf muy raam di dugg àjjana te borom xam-xam yi firee ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool te alal mooy shaqiiqu ruux xol mooy palaasam te lay bëgg alal ragal yàlla itam palaasam mooy xol xam ngeen ne ñaaree nit bu ñuy xëccoo dara ci ëpp doole mooy yóbbaale waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole yóbbu gi nga ko yóbbu dana yéex mu ne nag Abdurahmaan ibn Awf dafa bari woon alal lool te alal neex mu ragal itam yàlla lool waaye ragal yàlla gee ëpp doole alal ji ragal yàlla gi nag di ko xëcc jëme ci yàlla waaye gannaaw alal ji diis na moo tax mu mel ne kuy raam ci biir xaay kon dëgg li munu tekk boo gën a xam ne rek buñ ci wékk suñu dara ndax nit ki nga xam ne amul dara te am nëbët yu bari fu mu toll alal lay nekk si boppam am fukki million am milliard am junni million moom moo ne si boppam dañ koy xisaab ne borom alal ji ki nga xam ne itam am na alal ju fees adduna waaye defu ko ci xolam saxul ci xolam yàlla la saxal ci xolam xam ne rek ci loxoom la nekk kooku boo demee du ab xisaab bu deewee moo tax gaañu baax ni di ñaane ne allahumma inzil dunya min qalbi wala tanzihu min yadi wala tanziha min yadi suñu borom na nga génne adduna ci sama xol waaye bu ko génne ci sama loxo ndax boo amee adduna ci sa loxo da nga ci mën a jëf lu baax ni Sidna Ousmane defoon Sidna Ousmane moo gasoon biiru Ruumata xam ngeen ne lim ci am ci taaba kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku yokk sunu jàkk ji ma war kër ci àjjana Sidna Ousmane ko def xam ngeen gisul usrati Sidna Ousmane ko def te loolu lépp alal ji bari ji mu amoon teg def ko ci yoonu yàlla moo tax ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy lim jullit ñi du ñee ñaar ñetteele ko waaye mébét mu gudd moom dana waral ak waru ba maa dama day jullit day gàttal mébétam te xam ne rek na sabab lu rek waaye bu mu guddal mébétam lu jot yàlla def ndax li muy ñëwtu xamul moo gën ci moom xamul gënul ci moom ak mbañe itam bokk na ci li bon bëggante moom santaane rawatina jullit ñi rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi ndax li ñu bokk day lu kenn amul kon war nañoo boole seen bopp kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gën a gëdal sa morom li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon sahaaba yi ba kenn ku ci nekk mel ne sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen xisa boobu bopp gëleen boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqiir ci sahaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool
yàpp wi neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko ñëkkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag war nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ ko laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek su gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen sa boobu bépp gëloon boobu ñu waajoon te yónnee ko benn sàtt ci saxaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool yàpp wi neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko nekkoon a jox xam nga ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag wax nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek njëriñ nag gannaaw coon rek lay ñëw njëriñ gannaaw coon nee ñu lépp lu la waaye rawe fam koy def yaa ngi jàndoog moom jar na nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee wala nga ne damaa sonn naa ne ba bis sàng wala nga naan aw ba jot te mu ne alfaqru day nekk inna waqtihi fu mu toll rek na fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti rek bu fekkee ne sell nga ko te yàlla rek a tax fay ko dana bëri ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Muaaz rek boo ragalee yàlla dëgg mu tuuti loolu ci jëf ndax ba maa dama mën na am jamono boo xam ne julli ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëñ bi ba nga xam ne sëñ moom la jiital ci lépp kon nag bu ñu seetee nag murit yi bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa loolu musal ci ñax-ñax yu bari waaye farlu moom kenn doonul wëlis ko moom góorgóorlu ndax képp koo xam ne ci lam bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne ci it la mu yoyoo moo gën li nga yoyoo wala la muy am moo ëpp li nga am war na laan gën a nangoo sonn bàyyi jéggalu taalibe fu mu toll day faral a jéggalu ndax waxtu woo jéggaloo rek ñu baal la sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bind de nee na boo bëggee ba nga am bàkkaar di si gën faral a jéggalu di dëkkee jéggalu astaghfirullah alazim te jullit rawat na murit day fonk ñaan moom loo am solo la ndax bu fekkente ne nit ki koy ñaan na mais man de teg ma yàlla jox million mais suñu borom nangu ñaan gi ba noppi seet ne nit ki kat ñeenti fan ko desi ci àddina kon du lekk million bi nangoon na ko ba noppi waaye million boobu mu watteel la ko nga dundati juróomi at ba dellu ñaanaat million bi bàyyi woo mu may la ko ba noppi gis ne kat am na tawat ju war a dal waa ji te bu ko dalee day fajoo million bi daf koy fajoo nangu na ñaan nga rek waaye mu wutale ko mu remplacé ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal ni ko noonu ba mu muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko mu sokk koy jox moo tax ñaan booy ñaan dafa ami sart di sart yi matee rek nga la wóor ne nangoon waaye bul na mukk nanguwul tax dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du lay jëriñ mu fayee ko loola boo continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci ñi ko gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melaw sëriñ bi nga yaakaar nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu waaw parce que dañu ma ko waxoon rek sëñ bi def na ci ñoo dooj jëñ ci wépp ñoo dooj jëñ daanaka ci lépp am ko waxoon rek xam nga ne bi muy tëral yoonu murit ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yi mu bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw xoq gàtt na waaye mata la ñu yoonu tasawuf yépp ndax taalibe yi dañ daan boole ber gi mu leen ber duñu jaxasoog waa adduna nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ bi ñu jëw tàggaleeg bàkkaaru bët bi ñu xool lu woon ndax nekkuñu si dëkk bi ne ca daara ja wéet tàggal leen ak bàkkaaru nopp bi ñu dégg itam ay caaxaane ki po ak jëw ak lu bon noonu itam leen tàggaleeg bàkkaaru loxo seen loxo du laal lu xaraam seen tànk du dox jëm fu araam noonu mu leen segale mboolem luy bàkkaar fàttaloo leen adduna ci bew gi ñuy bew
xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane néewul ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaay yi tur yàlla yi ñuy jàng dal di àgg ci yàlla loolu moo doonoon métti dem wala nag bu ñu koy tëral la tëral xoqa ala saadatina waati te kii la raadi alayhim ka samawaati xam ngeen ni wax nañu alqaadi ma jaxate naan moo bindoon baatu xoqa bi rek yónnee ko sëñ Géej ak yeneen circonstance yu bari yoo xam ci wax ne xoqa waaye xoqa moom lu leer moo di bu ko ma jaxate kala rahimahullah bu ko waxee bu ko waxul sëñ bi daf ko bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalibe yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon dox taalibe yi nga xam ne daje naa ñoom ndax leer bu fekkee ne sëñ bi mat sëñ dëgg day xëcc leer gi ba mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci léppam mu mat mu feeseeg mu mateeg mu doonoon lépp mu war na képp ku aju ci moom àjjana ba nag ci dem te amul ñeneen ñu mu tërbiyee duy leen ba nga xam ne bu demee ñoom ñi dañ koy sottali ku dem bàyyi ko fi ñooy mujj ñëw seen chance du bari loolu moo taxaw mu tël nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ñu sëfoon ci ñoom ñoo fi ko ñëw mu kon ngir jàngal leen ko mu wane ay melo yi nga xam ne meloo wan nañ ko te wallaahi ko ne est-ce que aw mun aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne bu ñu wàcc avec suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zaahir jaww jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di noyyi leer gi di ko naan te duñu ko yëg képp ku gëm di ko Allah mu ne tashtaqu kullu ardin yanziluuna bihaa fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di nam yàkkamti yoon di leen yàkkaw ni ko ñi nga xam ne suuf su mara mar noonu la yàkkamtee taw idaa laqitahum aw kunta zaa'irahum bihim min faaraqatka dahra aw zaaru boo waxtu boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga dem ziyaar leen suñu borom dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa bind bu ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqru wal aaru ndax ziyaare bi nga dem ziyaare ngay nga la suñu borom defal jëpp teraanga tamit daje gi nga dox nit ba dajeeg ñoom ñàkk a gàcce suñu borom tàggale na la ak ñoom daal nga xam ne asamaan ak suuf yi dañ leen di jooy ndax melo yi ñu meloon nga xam ne mooy melo li nga xam ne moom la sëñ bi wane ci xoqa te jaarale woon ci taalibe yi te ba ñu di ci jaar ba faw wala ña njëkk biñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam bu ñu demee itam seeni reglaat dana màndi ñi ci des ak ci seenu mar mu ne te killayaali alayhi wa shuhuru ma am guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy xam nga ni gannaaw xoqal diir bu yàgg lu jóge fukki at waaw ëpp na fukki at loolu la way bakkaytu saa daal kii sax waxtu yi xam naa ne si doy na tuuti mu tànn si yenn si doy rek mu ne qawmun bi aslahatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karaamaati mu ne ay gaay la ñu ñoo xam ne woon gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi gànnaay yooyu la ñu fab xeexa ko seeni noon ba natt leen noon ñi kat duñu ci noonu ci nit ñi noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna bi xataalaw dañu kawe lool bil mazaaya ci ay may wal karamaati ay mazaaya ay may lan mooy mazaaya ci ahlu tasawuf li ñu dégg mazaaya may yooyu mooy lan may gi day wàcc ci cër nit ki képp mooy li may wax woon ci tudd yàlla tuddkatu yàlla bi ñu am na foo xam ne bu fa tolloo waaye sore na mazaaya yooyu ñëw mazaaya yi ci cër yëpp la nekk masiya bi bu téenee xool asamaan seen aras ak kursi seen lawh mahfuus bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen ba fa àddina yam wet bu mu doon mu ci bët naka ci tànk diggante tànku ak soowu mën na ko jóg ci benn jékku mën na ko cee dox borom masiya yooyu naka noonu ak déggam itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dëgg te wëkk tegtal yu du jeex lañ ci am naka noonu ba ci yëpp nag yow moom mazaaya yooyu wala karaamaati karaama yi nag moom tedd nga yooyu mu leen jox
tedd ngay moom mooy boo xam ne bii mooy ñu ko waxee woon ci li lay xaw ma Ibrahima lu doon tëlëg suñu rek nit dana ñëw jox la loxo duñ ko bindal ci bàkkaar ci juróomi at wala kii moom ko jox loxo ci fukki at duñ ko bindal ci bàkkaar kii ba nga muy dee duñ ko bindal ci bàkkaar kii ñu baal ko ba faw nga xam ne loo laal ne barkeel lu askanu ci yow barkeel muy karaama yi kon nag masaa yooyu ak karaama yooyu moom nga xam ne not nañu ci gànnaay yooyu seen noon yooyu yëpp ba amatuñu noon seen diggante yàlla di xàll mu leer nañ ñu dara doxal ci diggante bi moo moom loolu le diggante maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la sëñ bi daan fàggul taalibe yi taalibe yoo xam ne dañ leen di nëbb leen yàlla defal ndax fañ danañ sakk nopp taalibe bi bëgg a àgg damm làmmiñam damm ay tànkam damm loxoom la mu waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la mu waroon a séen du ko séen la mu waroon a xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fet loolu fet yu ne noonu nag mooy taxam nag koo xam ne kii mënu loolu mën ngaa defar ba noppi mu yàqu seytaan ñëw yàq ko mën ngaa defar ba noppi seytaan yàq dañu nag dafa amoon ay gaal yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi war ci seen gaal bu ñu demee nag fekk ñoom am nañu ay noon yoo xam ne dañoo xare woon ba xare ba jeex ñu dajee nag yeneen gaal yoo xam ne ñoo leen gën a bari te ca noonu yooyu la ñu bokk ñu daal di dal ci seen kaw fekk nag am na benn wàll boo xam ne mu ngi ci gaal gii gën a ndawe bu nga xam ne sax nañu ba ñoo juróom bëgg gañu mu daal di taal gaal ga ñoo nekkoon fekk nag am na beneen wàll bu fa nekkoon boo xam ne wàll bu mag la xam nga loolu lépp waaye bu nga xamee ne kee taal na gaal ga ci karaama mu daal di koy sàddu moom rek ci la mu amee woon lépp rek ci la mu amee woon ba nga xamee ne sax nañu ñoom dañu ca des ñu raw ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal ñu bokk ci ñu raw bokk na fu ñu dëkk waaye wàll yi nga xam ne moo taaloon gaalub ñëwee ba mu demee gis na li ma moom lépp nangu nañ ko maanaam rasmaalam yëpp dem na xamul nu mu dañee fu mu jaar mu wër nag di nen ko di siyaare ay wàllu di jaamu yàlla ba ñu xamal ko nag ci gént ne ko la dal mu la dale ci bis boobu nga taale gaalub noon yi leen doon xeexe ndax yow day dangaa taal tuutare buur bi te bani buur kenn du ko taal ci ñu ko ma te amuloo woon sax ndigal ndax foofu nga ko doon taale ku la ko dàqal na taale nga fa waaye feeñul sax ci bal nag jaaxle nag nan laajte nag bëgg xëlwa ak istixaar nan la mën a jotewaat ci maalam boobu ba ñu tegtal ko nag waajo li nga xam ne moom la àndaloon ba mu demee fekk na waajoot dañ leen waan rek solo ay sagar nit ku nekk solo ci saaxir waaye ba mu demee nag fekk moom bu mu ko séenee xam nga ne kee dañ ko gindi ba xamal ko ne ko la ko daloon moom ñii ci moom la jóge ko mu dal di koy turbiyawaat na ko ay at soog koy yërëm delloo ko ras maalam xam nga kon ak defar moom day ànd ak lépp bunt doo xam ne bu yàqu mën na toog yi rek mu fatt ko xëy na moo defe ne bu fekkee ne bu nga am ay laaj marché yooyu li mu yore woon lépp su ko taxi jël ko ñu wax ko daal ba amul egg lu ko eggale yi togg waaw moo des toog fi amul ku yónnee xaalis waaw kooku ndax man mën nañ ko jox paasaka bi wala déet da ko jàllale ital mosa doon doon ba nit bàyyoon fi bërëmatu muy moom nga xam ne xëy na mën naa am sax bu amee alal Sénégal it ak bu ko fa amul it waaye fii daal moom fi dara kooku moom nañ ko jox ak ko laaj bi cheikhul murabbi ak cheikhul toxima cheikhul muraqi kooku moom daanaka wax bi ci tur ci arab tàqaloo mi leen cheikhul murabbi ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee fi xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boo ko yoree mu ne sëriñ ñett la ndax booba nit daf koo laajoon ne ko ndax waaw
ku am sëriñ ba noppi sëriñ ba soreeg yow benn dafa faatu wala mu dem ci réew mi sori yoo xam ne mënatuloo am xabaaram wala mu mën la dugal wala mu tere la wala mu xamal la dara ndax bu boobaa da nga war a wut beneen sëriñ wala da nga caa war a sax rek booba loolu la ko duñ ko laajoon mu tàmbali ci tontam ne bala ngay laaj ndax boo amee sëriñ ba gisatoo ko na ngay def da ngay njëkk a laaj yan mooy melaw sëriñ ak lan moo di sartam loolu nga war a njëkk a laaj ñu ko dinaa la xamal ne sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya benn bu ci nekk am na ñetti charte cheikhu taalim moom ay chartam nga xam kitaab allah wa sunnat rasulihi nga xam alquran ak xadis xam sunna xam fiq bu baax nga am lan mu leer woo xam ne lu mu wax doo ko jiixi jaaxa doo ko sikki sàkk daf day leer nga amut maandu boo xam ne lu mu jàng daf koy jëfe bu xamee bu amee loo xam ne lii laaj nga ko te xamu ko mu am maandu man ne la nga xaw ma ko waaye diw xam na ko cheikhul muwaqqiin day nekk suñ boo xam ne gannaaw bi mu xamee farata ak sunna maanaam xam fiq ak tasawuf ak tawxiid ba noppi tawxiid moom moo jiitu fiq ñëw tasawuf ñëw ndax loolu imam Malik wax ne man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa sëñ boobu bu xamee loolu ba noppi mu nekk nit koo xam ne dafa xam taqallubaatul jawwi ak al ajraadu samaawiya ak seeni wëndeelu seeni dawla yëpp ak nu muy jeexitale ci suuf si xam xew-xewi adduna yi fa muy jóge ak la muy yàqal nit ñoom lu ñu leen di def ak la koy galgal ba du leen yàq xam itam nafsul aadama yi xam ay lëgg-lëggam ak i rëjj-rëjjam ak yàq-yàqoom ak fi ko seytaane jaar na xam yooyu yëpp mën koo tàggat xam nga ni kooku yombul nit nga xam ne borom xam-xam la ba noppi xam na ilmu hayati lañ koy wax bopp bu leen neexee wala ilmu nujum si ñu mag ñi daan wax xam ngeen ni biddiw yi am nañu taasir maanaam jeexit yi ñuy jeexital ci suuf si ak waa suuf si nga ne da ngeen jékki-jékki rek jamono bi am nit ñu mel ne yàlla daf leen xeet ci dara wala ndox ñàkk wala daal am loo xam ne daanaka day dajale réew mi wala mu dajale réew yu bari wala mu dajale adduna bi yooyu yëpp ci ay xew-xew da ngeen ko di faral di wala at moo xam ne dafa bari ay musiba ay lakk ay dee ay guerre ay yooyu yëpp dafa am cheikhul murabbi day xam loolu xam biddiw bu fekk bu nekk si jamono junne lan la war a def ci waa ci ñu si kaw suuf si ak yan moo ko war a mën a dund bu dee jaamu yàlla bu muy digle bu dee sarax bu dee jàng alxuraan bu dee lu mu mën a doon rek nga xam ne dina ko xam nga xam ne kon kii muy tërbiya ni mu xamee ni médecin bi nga xam ne ku mu paase wu si ni nga xamee sa jàngoro noonu la xamee jàngoroy xoolu nit ki ak jàngoroy ruuxam nga xam ne danga xam ne lii bëgg ñëw nangam lay def ci moom mu sant ko loo xam ne wala mu defe ko noo xam ne dana ko fegal ba du am mu xam itam noonu xew-xew yi adduna yi ak réew yi ak yàq yi ak jikkoy nit ñi ak seenu jaxasoo ba nga xam ne li muy indi ci nit ñi mu xam ko mën koo fegal ki nga xam ne moom lay bëgg a def tarqiya moom lay bëgg a def tarbiya ngir yar ko jaarale ko ci yoon woo xam ne bii mu gis ngeen sëñ bi radiyallahu taala anhu noonu mu doon def samp daara yi ñëw bu fi nekkoon ba léegi mën na am mu defee ko neneen ndax ku jamono bi toll rek ak mu yàq-yàq yi dikkee ak ñu seen nature ak na ñuy yàqee ak ñu muy fegal loolu nañu demee ak nañu mel ak seen fragilité ak seen utilité si loolu dangay ko xam ba mu mel ne rek docteur bi nga xam ne mu muy aare malade bi ci loo xam ne bu ko lekkee wala mu naan ko mu yàq ko wala waxtu woo xam ne bu ko doxee mu yàqal ko dara wala mu tere ko aar ko noonu wala chimie boobu moom lay aare ki muy defal tarqiya donc dina mu nga xasaal yi wax ne ñi nga xamee ne docteur bu fukki nit ñu bokk benn jàngoro bu ñëwee ci mu boole yoon benn saafara boo xam ne ñooy tolloo li ñëpp mu ne dana ci am ñu wér am si ñoo xam ne seen jàngoro dana dolli ko am si ñoo xam ne mën nga ñoo al ko am si ñoo xam ne du leen jëriñ dara du wàññi seen jàngoro mooy ndax ñi nga xam ne war naa bàyyi xel ci seen âge ndax bari na kii bari na deret wala ku néew deret la ndax kii dafa néew doole wala am na doole ndax kii ku bëgg lekk la
dégg wala ku bëgg lekk wala kii ku tàyyel la wala ku tàyyoon nga xam ne yëpp médecin bi war na koo xam wala xol yu bon yi diggante añaan rëy bëgg àdduna bëgg daraja bëgg féete kaw ku nekk ñàkk a toroxlu bëgg alal fuqale tàyyel bari nelaw yooyu yëpp nga fexe ba ki koy dindi ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu am jàngoroy ruux mooy tarbiya. ñun ilimaan yi ñu fi fekk ay arab lañu jumaa ji ñoo ko fi def bu àjjuma ñëpp fi leen julli si moom ilimaan raati ji yéen soxna Zumbu lenn jumaa ji ma nga fële Alaaji Sumbala mooy ilimaan bi léegi su fekkee ko ñu toog comme jumaa ji julli nañu waa Màkka yëpp julli nañu jumaa Alaaji Si julli na ndax mu gi mën na toog di xaar suba di leen doon ñoom waaw moo tax sax décalage bi waxoon naa ko ne dëkk yu bokkul tenku jant bokkuñu sow bokkuñu tisbaar bokkuñu takkusaan bokkuñu benn waxtu kon ma illustré loolu ci benn xisa boo xam ne ki ma ko nekk li ku ma wóoru la mu ne ma sëriñ diw sàngam fekk ne sëriñ Tuuba radiyallaahu taala anhu ci dëkk sàngam ñu nekk ci weeru koor xamul weeru barax la astaghfirullah wóoratuma mu nekk fa ba nga xam ne takkusaan ngi jot mu war a def naa weeru koor la mu war a wari ji këram nga xam ne bis bi mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent dañoo dem ba jant soo ko ci benn dëkk ñooñu jëf weer wi mu ne gannaaw dama doon wari ji rek sama kër te léegi weer wi feeñ ne ci diggante bi dama defoon ne ëllëg daanu ko woor maa ngi dellu ko sëñ Bamba waree fa mu dikkee comme man day bàkki dellu si naa ne ko lu ko waral mu ko man day damaa amoon yéene waree ji sama kër bi ma demoon ba dëkk sàngam nag ñu daal weer wi feeñ ne mu naa wàññi ko kon julleeg yow soog a dem mu ne ko dellu dafa nga gisoon weer wa ci yaa ngi ñooñee ngeen wari fa te mun bàyyiwul ba nu gis waay ko tënk waxtaanam moo gën a am solo moo di ñu nekk fii amul sikk sàkk ni ci àtte jullit rek charia la ñu mën a basé woo ci àtte charia boobu bokk na ci ba ca gën a am solo moo di ni ilimaan yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ba fekkee ni ñi natt nañ leen ba seen maandute doy ñu ñooñu fu ñu wooree war nañu woor fu ñu wooree war nañu wari waaye yàlla dafa def ni man nii bokk naa ca ñi nga xam ni ca conseil imam yu mag yi ci Paris ca laa bokk gis naa ni bariwul ci recteur yi ñuy wax recteur musulman yoo xam ne ni maandu nañ ca ñaareel ba itam la nga xam ne nii moom la ñuy daw pour bañ a xool waa Sénégal ba wareeg ñoom wala ba tàmbali wareeg ñoom naka jëkk itam fii jëluñu seen matuwaayu charia bay jëlal seen bopp ay nit ñu maandu ñuy xool jaww ji ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñul pour mun ci basé wu ci woor ma ngay basé wu ci woor ci télégramme boo xam ni mu ngay jógee ba Arabie Saoudite te xamuñu télégramme booba ndax yéeféer a ko def wala yahut wala keneen te itam Arabie Saoudite ba ñuy basé wu di woor bu ñu seetee ci li suñu faam waxoon nit dëkk bu nekk am na jaww boo xam ne moo ko gën a jege ci waxtu ñun Sénégal moo ñu gën a jege ak Maghreb bi ci réew jullit ak Algérie que Makka ba nga xam ne bu ñu waroon a basé wu ñii bu ñu gisee weeru coow la ñu waroon a basé wu noo ca Makka ndax dox nañ suñu diggante lu tolloog bis ba nga xam ne kon mën nañu li ñuy ñaan sama borom mooy fexe ba am ay ilimaanu nit ku ñuul yu africain yu maandu yu fi nekk ñooñu jël seen matuwaay bañ a dépendre ci naar yi ci dara
ñooñu di xoolal seen bopp naka charia di waxe boobu doot ñu soxlaati seet ci Afrique ci dara fii yëg loolu nag matul ñun la gën a maandu mooy suñu imaan yële ñu bàyyi tële lu ñu gis ni ñoo gën a maandu ci ñun te ñu imaano naaj. waaw moom la mun ko waxoon rek loolu daal mooy lu sori ànd waaye fi ko sàkka ñu ci daal gën a doon kii maa ngi leen di nuyooti di leen sant di kontaan lool ci daje bi ndax lii muy daje bu njëkk bi ñu njëkk a gisee yéen waa Marseille di leen xamal ne nag waxtu wi gàtt na gàtt boo xam ne waxtaan du fi xaj moo tax damay jël rek fukki minute ak juróom ngeen gaa bari juróom-ñaari tomb yi ma bëggoon waxtaan ak yéen ma bàyyi ko jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee su ko defee mu jox sama professeur sama kilifa Serigne Sam Mbaye sama xarit aussi daal mu jël waxtu par waxtaan ak yéen ndax wax dëgg yàlla ñaari conférence faju fi li ma bëgg na leeral nag bari na waaye dama ci tànn ñaar su ci xajee ma tànn ci ñett yu gàtt su ko defee la ca des nag su laaj su amee waxtu ñu mën a laajee su ci laaj tàbbee xëy na ñu jéem koo tontu xam ngeen ne man nag sama waxtaan li ciy ëpp ñaare ak fa muy tàmbalee ñaare mooy Xaadimu Rasuul ndax damaa ñëwule waxtaan ci islam sëñ Sam toog loolu moo tax xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbiram lu ñu mën a layale ci alquran ak sunna waaye damay tàmbale rek ci la yàlla wax wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum kooku alquran la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax mu ne su fekkente bu ngeen yàlla léegi dëgg la ci yéen da ngeen may topp man Muhammad su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam yàlla di leen bëgg dina leen jégal seeni bàkkaar waaye aaya ba dafa bari coow ndax borom xam-xam ni dañ cee coow du diggante wala maa sariya waa sariya ak diggante waa xaqiqa waaye bi ñu gëstu li ñuy def ci bitim réew ak ci Sénégal la ñu doy mooy lii mooy te it noonu la ko sëriñ Mouhamadou dem firee mooy yonent bi alayhi salaam bi mu waxee loolu wa in kuntum tuhibbuna Allah mu nga ca jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom jubluwu ci ñi nga xam te ne ñoo sàkkoo dugg ci islam rek waaye ñi sàkkoo wuti yàlla taalibe yi lay waxal kon ñi sàkkoo tarbiyewu su ñu ko bëggee fattabi'u nii mu ne nuun ngi taxaloog yaa gi bopp la yeneen nuun yi ci des mu ne nuun googu tuuf si mooy alxaqiqa almuhammadiyya mooy Seydina Mohamed pas en Seydina Mohamed en tant que nabi déedéet Seydina Mohamed en tant que cheikh murabbi sëriñ bi tarbiya di eggale sa yàlla ñu ngi tarbiya awliyaa yi ak aqtaab yi ak xawsi yi nuun googu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak ngërëm ak wàkkaram moom alxaqul muhammadiyya googu ndax lii waral loolu mooy sunu yonent bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tuti'uuhu tahtadu fu ko toppee da ngeen jub déedéet kooku sori yàlla mun ko topp moom yorul ci baa ngokk mooy wut ci àjjana waxul it ne wa man ataa rasula faqad ataa Allah ku topp Muhammad alayhi salaam topp la yàlla déedéet waxul loolu nit maanaam aaya bi bokkul ak ñaari aaya yi ndax waxul fattabi'u sunnati topp li ngeen topp sama sunna waxul it fattabi'u sabili waxul it loolu dañu ne fattabi'u nii man Muhammad en tant que cheikh murabbi en tant que un guide spirituel ku eggale ca yàlla loolu kon fa la ñuy seeta mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak yoonam ak waa këram mu nekk point bu xam ne débat la ñu jàll leeral leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba lu jiitu muy engagé di nekk sëriñ di eggale ca yàlla nangoo
wécc nangoo jaayanteeg boroomam mbooloo wépp ci moom mu war leen ak gële see suñu borom war leen ràmm yawmal qiyaama loolu dafa nekk responsabilité bu rëy waaye sax bu bi mu tolloo foofu yaakaar naa ne am naay seede ba mu jógee taxaw suñu borom daf koo won mbooleem ñi nga xam te ni ñu nar a wekk ci moom ci mujj jamono ci bat lay tukki mu gis leen maanaam am na ñoo xam sax juddooguñu ñëpp la gis am na ci it ñoo xam ne sax kenn leen xam ci àddina yawmal qiyaama rek lañ leen di xam ndax du ñuy doomu aadama taalibeem yëpp la gis ba ngeen gisee nag ba noppi dafa am lu mu warloo ak ñoom ndax ba mu jógee dafa gis ci ay wàññeeku ak yu doy waar yoo xam te ne nii faaw ñu ràmmu leen baa du baax ndax li leen suñu borom sant ci diina je lu ñu góor dit ko mën a matale dafa mel ni daal laaj ba mu déyanteeg boromam mooy lii mooy yow sama borom kon jaam ñi lu may def ba ràmmu leen ba kenn leen lakk dafa mel ni noonu la mu ne ko xanaa loolu leen manqué nga yenu ko yow boole ko yen bi loolu bokk na ci yen bi Sëñ Tuubaa yéen wul dañ koy di tawal di wéy ca tawasul balaaya dana tax ñun ñëpp mu fotal ko foofu lépp la xam ne xalaatoon na ko ba mu waxal ko dara rek bu ëllëgee mu ko jëf te tooy moom voilà iman nag xam nga dina ñëw noonu nee na ay jëf gëm mu ngi am si kumpa loolu gisatu waaye nga ko daj ko xamuñu lu la xamuñu mu nekk loolu mooy al imaanu fi la xayt bu ko wax ko gën ndax xel xamu yem bàtt maanaam bu ko xam dafa mën a àgg ndax dana gëm yàlla gëm ne yàlla am na bu ko loo gis mun nga fexe ba gis ko waaw laata duñ ko ëllëg saar waxul duñ ko ab saar wala ko xam nga waaye yow gën nga ne am na ngëm leeru xol la xolay nangu xol la yàlla bi bindee mën a woo xam ne borom dafa war a texe fam la liñ ko wax te kenn waru ko dañ ko wax rek mu dégg ko mu gën ko nañ ko mu néew ko ba gën koo gën li muy teg loxoom ci teg bëtam ndax bu fekkente nit ki xel dana yee nit dana ko dundi dana ko wom nag waaye am na koo xam ne addi ko ndax xel bi ci àdduna la tàmbalee te ci lay yem li ngay gis ci àdduna ci loolu fois lañ lay wax ak bët bu ko defee xel bi mën nga leen loolu mënu la nekk mën nga leen Europe gépp ak Saaj ak Afrique Amérique australe mën na dugg ci bëtoom bii boo ko xiyaatee ci li ngay gis ci àdduna da nga naan mënu la nekk kon li may faral di misaal rek le monde des dimensions maanaam adduna bi nga xam ne distance bi ak réwaay yeeg tuutaay yi moo ci nekk ñu di ko jàppee adduna boo xam ne déggunu fa mooy mbiru roo rek bu boobaa réwaay su bopp tuutaay boobu dégg boobu sori boobu dootu am ñu ci bari bu ñu la ko waxee boo ko xiyaasee ci li ngay gis ci adduna ñu ci bari yoon yi da nga naan xaw ma nu muy amee wala mënu la am waaye nag yow nga xam ne amuloo xam-xam boobu doy na rek qudratullah kàttanu yàlla nga xam ne gannaaw yi ñu tànn te dara duñu koo tël nga daal dina war leen dëkk ndax nit ki mu koy maane fi moom rek mooy lu mu sula gis yu ma xam waaye li mu gis li mu yéeme day dem ba ngeen ko ba nga xam ne dootu ko waar sax ba dina gënu ko tiis waaye dem nañ ba dañuy yéenu ku dee dañ soo ko den toog suñu kër di waxtaan lu ñu yàqal dara dañ koy dal di fàtte sax lu tax dañ koo miin rek dañ koo miin rek nit ki bu ma fi war a gis jaan wala muy nuru jaan ñu ne ko am na muy dox te du am benn tànk ma ne lu amul tànk lu muy doxee loolu nga wax waaye si bu ñu koy gis du ma yërëm du ma waar bari noonu safara ku ko mosul woon gis mosul xam ne safara ñun la añ la day loo xam ne boo ci jàppoon ko nii mën na lekk dëkk bi yëpp bu gisatul lu mu lekk daal di dee loolu mënul nekk ndegam si adduna kon moo am yoo xam ne dañ koy niin rek ba nangu ko waaye buñ ko mosul woon gis ba ngay def ne lu mun la am la rawatina beneen monde maanaam beneen adduna beneen kaw ni boo xam ne da ko exposé bi maanaam dafa safaanoo bii raxtan ala aql xam ni kon
moom saa yi si wax bi lu mën a nekk la ba nit ñi bu fekkante ne sax jaamu na yàlla dëgg bi gën a sell boole teg taxul tur yàlla ak wattandiku ak di wéet di xalaat ba besiraam ubbiku day gàndoog mooy yëpp ni mën a demee nga gis ñi nga xamee ne wàllu yu mën na def boppam juróom-ñetti nit kenn ku ci nekk niroog moom kon boo ko gisee doo sikki tàkkan moom la boo ko waxee koo xam ne xajul liru wilaaya naan du dëkk jëmoo sax am na ñu dem ba di ko weddi te jëmm ji mën na jël forme ku ko neex malaayika mën na ko loolu yëpp lu am la am na fii ci àdduna ñu dem ba mu neex leen ci ay masaayil mu neex leen nañ rawat ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi reer ba tëdd mu tëdd day na ñuy tëdd dana yow mu nekk ni yéen fu mu jaar ba dem Baytul Maqdis xam ne dem bi waar la dikk bi waar mu dox ko ci guddi gi loolu dina tuuti mu jóge fi ñetti juróom-ñaari asamaan ba dem ci xawee xam ko si bédd si rek ma ne xiyaat ci adduna bi ci waawaay yi ñuy war rek ak distance boobu da ngay daal dina loolu na moo mën a nekkee te fekk na masala sa xijaab la ci ay kiiraay la ñuy muri bi masala su masaakat lu leer la moo nekk mën a am boo yor ñu ne diiwaanu awliya yi sama biir dënn bii la nekk te la ñuy daje yow mi ñu bëggee te xamuloo dëgg xamuloo ñun moo ndax loolu jaaxal moo tax yi ñuy nekk ni allah ñu jot ba ngeen tuubat loolu fekk ne am naa ay laaj ma gàttal ko fii ndax xam ngeen rek yu mbir yi demee béréb yu bari jaar nañ fa def ay waxtaan te fi mu ne noonu ñu ko xam ne fu ne fanaan jam ko soobee yàlla mais lu seet rek ñu leen ci gëm nañ si programme bi waaye dafa xat ñoom jëltal mu rek su fekkoonte ne sunu sago la waxtaan bi ma guddi waaw laaj léegi atten pa ñëw laa ko julaan mi nga xam ne ma daan yéen si xilaal islam mu ne dafa dëgg ne yoon si xilaal si doom si bëgg may doomam waaye ñu wane ci liggéey yi mu ay tax ñu mu def laaj sax ñu la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran njëkk leen وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ينبغي عليه الصلاة والسلام قبل لا فضل لعربي على أجنبي ولا لأجنبي على عربي إلا بالتقوى ولا لأسود على أحمر ولا لأمر على أسود. عليكم بالطاعة ولو كان عبدا حبشيا ولو كان جيد صح لقد باوي خلسبين في المين من سوق الكلور نحن كل يوم koo xam nga rek am na ñëw ak weex du lenn du mel ne xar mu ñuul ak xar mu weex te suñu géographie rek la influence vraiment tradition yi nga xam ne ñii dañ koy recevoir mu public ñii direct dañ koy recevoir mu direct naka nuñ nga xam ne suñu ko day réagir muy pigmentation bu pigment yi bare mooy ñuulal yaram du lenn kooku du dara wax ma laat yonent yi ci seen xam-xam dalu ak li ñu dikk ñu bindi ci nit ñi rëy ak wan ne kii kii ci lu dul ragal yàlla mu dikk ngir loolu boo saxalee loolu ne kii doon naa ko bëgg a may sama doom waaye démb moo ko may ndax dafa ñuul day mel ne kon li ma tabaxoon moom moo koy jéem a màpp yoo de bu loolu Sidna Bilal lu tudd ñaan yàlla ko sallallahu alayhi wa sallam Sidna Abubakar ak Sidna Omar xanaa ñu gën a far ci jullit ñi te ñëw na ñaan Fatima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk ko mu may ko Ali te ñoom ñëpp a weex lu ko waral ay la boo xam ne moo nekk ci biir ndax Sidna Ousmane di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee may ku muggal ko mu faatu may ko Ruqiya feebar tawat ba bu ñuy dem Badar fekk ko ci tawat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Sidna Ousmane toogal nga toppatoo ay mbiram pour ñëw ànd ak ñun moo tax Sidna Ousmane demul Badar waaye nag bon limaal nañ ko si ñu demoon Badar ndax xolam dafa ànd ak ñoom ñu ko fi Sëriñ Tuubaa waxee ci Mimiya ci qalbu fu ne laa siyama al-xulafaa Siddiq Babacar Usmaan wa Ali booyatul ulama ndax mu doon ne qalbu Usmaan fiihim kal ghuzaati ma'a anna salaata bi fathi zaar mudahama li nga xam ne limaalee gis ko ñoom Usmaan mu ñeenteel yi xolam mu ngi ànd ak ñoom nit yi ñooy doon xare ñëpp noonu la Ousmane amee tuyaaba yi ñooy doon xare noonu la xolam àndee woon ak ñoom am na salaata ñett yi des nag Abubakar Omar ak Ali moom fan ñu xaaru mën baax naa ko nëbb réew kon ku ne xam ne ne demoon nañu Badar nga xam ne ne Seydina Ousmane toog na ci Madina di def comme réew mi Sayyidatuna Ruqiya bu faatu bu dem ci ko bu gisee
Sidna Omar dafa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Sidna Ousmane am na benn soxna fii mu nekk bu bëggoon ko jox Hafsa nii doomu Sidna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tëyal sa doom danaa jox Ousmane ku gën sa doom sa doom it danaa ko jox ku gën Ousmane. Sidna Omar jaaxle ku gën sama doom ku gën Ousmane kan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hafsa jox boppam ñu ko xanaa maa la gën mu ne ko waaw mu fat doomam muy Fatima nga bëy ci booba comme ki la booba ki la gaañoon mu kër ko mu njëkk waaye jox ko ne ko kon sama doom ak sa doom ku ci gën mu ne ko sa doom mu jox kon Sidna Ousmane ku gën doomu Sidna Omar fat doomu Omar jox ko ku gën Sidna Ousmane mu loolu loolu lépp nag maanaam pënc bu lislaam la woon dafa gudd sax bu ma si demee li nga xam ne daal mooy di gën a gàtt moo ne loolu nga xalaat sooy naat si li am Sidna Bilaal mosul woon ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam xelam xalaatu ko Sayyidatuna Fatima ñu ko jiitu nag jiitu ñu ko jiitu ñooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaatuñ sax yoon yi booba yónneeguñ ko yoon yi booba xalaatuñ ne da ngay génn Makka sax du nga boobu te jamono yooyu yoonu Sidna Abubakar jóggeegul Sidna Bilaal ba di ko waaw kon loolu yaa dina loolu bi nga xam ne nag dem nañ Madina te nga xam ne doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp joxoon nañ leen ñeneen Sayyidatuna Fatima fa nekkoon te Sidna Bilaal mosu koo xalaat Sidna Omar ak Sidna Abubakar ñoo ko mosoon a ñaan waaye suñu koy ñaan loolu kon ñu nit ku nag sore naat li am dara ko wuti kon président bi fay moom day laaj mu ñu dégg mu sa taxawee waaye du faale doom te ko fay rek ndax moom dëgg la wala dee ndax itam itam mooy këriñ bi nga xam ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yéen mbooloo bi ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi te di leen jox ndigal loo xam ñu ngi tukkee ci président réunion bi am xam ne ni ñaar ñooñu nga xam ñoo yor guddi yi di wër mbooloo mi ndigal lañ ci am kenn koo xam ne kii am nga yéen a joxe at yi ak activem loolu leen jox na acte bi jërë ngeen jëf. te moom président nga xam ne ko am ay taan te na ko jox président di ko jox addi ñu woobaat loolu na muy leen tax القرآن ما يقول يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. لا أمن إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عظم لا ينفرد. وهذا واحد جمعنا له يفهم du jamono yëpp ñi nga xam ne ñun te ci nga xam ne mënal nañu seen taalibe dara fii lañ koy lijjantee ba mu leer loolu moom maa ngi ko nangoo booba bañ laa mu man su mos seen bi laa rek ñu maam Cheikh Mbaye kon suñu jógee ba kon Buxaari yi naar ba daan jaay téere yi ne ren mu dikk ne naar bi ne li ma doon laaj naan ma waaw gannaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu ne ba nga jaar juróomi tolluwaay yoo xam ne doo tal kenn lu sa bopp ñun ñi nga xam ne dañu leen a bëgg jàllale seen bopp jàllale leen mbooloo ñu ngeen di def moo ma ko xanaa yow xamuloo dara kuy ne ba nga di ko jéem doo ko mën fii nga koy waxante sans borom ba mu leer sooy ba bañ leen gis lañ dina dékki waaw loolu kay kon loolu ñu wax dëgg la mooy li ñuy wax ci l'état général maanaam mooy li xam ne ak bokkul particularité yu daal ci misaal ay diggante la it yoo xam ne dañ koy weesante ñun tànk muy wax ne Sidna Omar li mu wax Kaab naan ko waar na te mun ko boo jikkoon faa ak lu ci juróom ñaar fukki yonent da nga am saa yoo xam ne léegi doo tal sa bopp waaye kon ay saa lay doon am nañu Sidna Omar radiyallahu taala anhu ni ma faatoo Sidna Ali radiyallahu taala anhu nee na amul benn bindeef gannaaw yonent yi boo xam ne daje yàlla ci jëkkam doyee na man ni ma daje suñu borom amee jëkk Omar doyee li ne kon Omar ko doyee waaw te nee na benn rafet la ci affaire rafet ak Abu Bakar waaw ñun ñëpp teew ñu rafet di seet ci ñun kenn ci Jannatul Qadr boobu ak it tollu ay bit yoo xam ne yi ci ndax bu koy waxee li la woon ne tiit moom dana matale ba suñu yonent yàlla Ibrahima ci boppam naan suñu borom ay suñu borom maay sa xarit man Ibrahima maay sa xarit sama bopp rek laajuma la xettali kenn sama bopp rek laa tal loolu kon xam ne
ndegam Ibrahima mi nga xam ne gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindee fi moo gënal yàlla ci mbindee fi ndax yàlla su ma ko wax ne Ibrahima wa taxaza Ibrahima xalilan kon jaar yooyu mënu la ñàkk waaye am fu dara ca yàlla maye woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu rabi'ata wa Mudar li toll ne jiir Rabi'ata ak jiir Banu Mudar jot lu bare ni ñoom benn waay rek suma xeet dana ko rambu. Rabi'ata ak Mudar moo ëpp wala fa tukku la dañoo bari lu bëgg a de kenn rek di leen rambu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax te rammu kay waxtu wala rammu amuloo jàqare amuloo jaaxle amuloo tiit sa bopp itteelatu la waxatoo man sama ko nafsi kon nafsi ay diggante dong la yoo xam ne suñu borom dana ci jaarale jaam bu nekk waaye du xonq dara ci li mu mayewoon du ko picc ngëm ja dem banaan wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuuhu su'adaa tabyaddu képp koo xam ne sopp nga bu keroogee sa xar kanam day leer nañ te boobaa ñi koy xam dong da ci xar kanam di leer lu ko Yàlla wax loola xamal ko mu wax ko nga xam ne ñëpp gàddu nañu responsabilité te mu bokk ci kuréelu awliyaa yi di ca ñun dañoo ñeme bor dañoo am bay kon ñu def ñu ngi làmbatu wala rafet njort ci liñ téye ndax ñàkk ga baaxaan lekk ko xëy na ba jaam bi am nit tënd ci alalam jaam bi nga xam ne yoon nangu na ko te loolu diggante bu gàtt la woon ci jamono kooku sañ na lekk ñu xam ndax moo ko jënd ci alalam waaye loola dafa dal di gaaw a weesu léegi gox fu nekk yaa moom sa alal noonu nit waxee lu tax ëllëg mu nax la ba lekk sa alal boo yomal xëy ñoo gën a jël xàq ci moom loolu mënu la xettali mooy nag moom dañ ko xam dafa di tey ñoom ay tubaab ñu ko tuuti jëloon solo comment un nom prima pour les facteurs différents de la façon la plus courte une répondre en fait ay mbokk tubaab yi nekk ci waroon laaj France waaw yu bëgg a xam man nag ñëpp di jiwit ma laaj waxtu bii mu régi wala mu jeexee ko yi façon bu correct la am na laaj mu bëgg ñu répondre nga en français mu expliqué ak je m'adresse à nos frères mais je vais poser une question qui me paraît très importante il faut que je réponde je m'adresse à vous mes frères mais je vous dis que le plus du foot est dans le cadre de l'islam. Donc, c'est tout à fait réservé aux musulmans. Mais c'est une méthode spirituelle. Vous savez que les grands saints sont des médecins. Les hommes sont des malades, des maladies spirituelles, pas des maladies corporelles, des maladies spirituelles. Cheikh Ahmadou Bamba, c'est parmi ces médecins que la seule méthode de guérir de ces malades qu'il a établi en parfaite connaissance de cause, étant un chef spirituel vraiment de catégorie supérieure. Avant d'établir cette méthode qui est appelée le mouridisme, il avait beaucoup écrit pour enseigner sa méthode qui lui est propre. Pour la seule, il n'a eu de personne, mais lui est personnel, parce que les grands saints qui ont appelé à leur voix, ils ont chacun sa méthode. Là aujourd'hui donc, dans le cadre de l'islam, seulement cette méthode, si quelqu'un a le désir de la spiritualité, dans le cadre de la spiritualité générale, c'est ça revient à une éducation parfaite. L'homme doit s'éduquer parce que dans la vie, il y a toujours des leçons. Que l'on peut tirer de ces actions des événements auxquels il assiste, des observations qu'il fait lui-même, des faits qu'on lui raconte, puisque l'homme n'est jamais parfait. Quand il est en vie, il a toujours des leçons à apprendre, des comportements à adopter. Si Cheikh Ahmadou Bamba apprend ces adeptes corrects dans une vie commune ou individuelle, on peut lui imiter ces méthodes. Il a fait écrire, il y a un ouvrage pour les adeptes
يريد qu'on leur donne une ligne de conduite qui est très forte, qui peut être aussi adoptée par les non-musulmans. Mais il y a quelques craintes. C'est que le milieu où l'homme se trouve n'est pas toujours prêt à accepter ou à favoriser certaines conduites ou certains faits. Il demande au mouride d'être correct envers lui-même d'abord, et ensuite avec son procès. Vous souhaitez pour lui-même ce qu'il souhaite pour son procès. D'être honnête dans le traitement de tous les musulmans, qu'ils soient musulmans ou non, d'être humble ou modeste, de ne pas être prétentieux. Quand on traite quelqu'un, on le traite d'égal en égal. Et chaque fois qu'on peut aider son frère ou bien, on ne doit pas hésiter à le faire. On ne se considère pas au-dessus d'aucun être humain. On doit également être toujours prêt à aider son frère et aussi à apprendre pour se continuer à se perfectionner, parce que la perfection n'est jamais atteinte au plus haut degré. Donc, l'homme doit toujours, quand vous êtes constitué à un certain musulman, là, il médite. Ahmadou Bamba a appris comment on doit méditer quand on est fini. On réfléchit, et là, on tire des leçons, que ce soit dans la vie matérielle, dans la vie du Shiba ou dans la vie de l'au-delà. L'homme doit toujours songer à sa mort, comme il croit à un Dieu pour les musulmans. Pour ce temps, il ne fait que l'homme de Dieu. Ils sont toujours conscients de recevoir la monnaie des équipements la nuit. D'accord. Tout ce que nous aurons fait, nous allons donner des conséquences. Peut-être ici-bas, quand on est sur le lit de la mort, dans ce qu'on appelle le Pesach, c'est-à-dire la vie intermédiaire, vous savez qu'il y a 5 sortes de vie. L'homme, en général, vit dans le sein de sa mère avant d'être mis au monde. Là, il y a un rapport spécial entre le corps et l'âme. Il se parle de l'âme charnelle. Il ne parle pas encore de l'esprit. Mais quand il est mis au monde, le rapport change. Parce que quand il est dans le sein de sa mort, il est totalement détaché de ce qui se passe dans ce milieu. Il n'entend rien, ne voit rien, il ne sait rien. Il ne sent pas les intempéries. Quand il fait froid, il ne le sent pas. Quand il fait chaud, également, quand sa mère est malade, tout ça, ça lui fait de trouver une grande question. Quand il est maintenant, il est en contact direct avec le milieu. Quand on parle, il l'entend. Quand il y a un bruit, il l'entend. Il sent le froid, la chaleur. Quand on s'adresse à lui, on ne parle. Il reçoit, et il conscient, on parle. Mais, le rapport encore change une nouvelle fois quand il dort. Il dort, il est toujours dans le milieu, mais il ne sent pas, comme s'il était absent. Quand il se réveille, ce rapport change. Quand il est mort au il est dans sa tombe. Il y a un autre rapport entre le corps et l'âme. Là, l'âme se détache totalement du corps, sauf que le corps peut toujours devenir poussière, mais l'âme reste intacte. Et quand il sent quelque chose, il le sent dans sa tombe, comme s'il était vivant. Ce rapport aussi change une dernière fois, le jour de la résurrection. La méthode de Cheikh Ahmadou Bamba invite l'homme pour être prêt à s'adapter dans chacune de ces situations. Pour celui qui n'est pas musulman, quand il trouve un monde, il y a une éducation qui s'arrête ici-bas. Parce que les conceptions ne sont pas les mêmes. Pour le musulman, il y a au-delà des choses dont le prophète avait parlé. Il y a cette foi, il s'apprête à s'adapter à ce qui à
se comporter comme il se doit, le cas échéant. Mais pour le non-musulman, qu'il soit libre de penseur, qu'il soit déiste, qu'il soit matérialiste, il vit ici-bas. Il a des rapports avec ses prochains hommes. Là, il doit apprendre comment il se comporte avec eux. Ce qu'on appelle en arabe le suluk. Pour un mouride, quiconque est toujours capable de le tolérer parce que il n'est pas âpre au guide. Parce qu'il est complètement détaché des choses matérielles d'ici-bas. Quand on est détaché des choses d'ici-bas, on ne souffre pas de la maladie. Encore moins de la pauvreté. Quand on est maltraité, on ne souffre pas. Pourquoi? Parce qu'on vit autre chose au-delà de ce qui est humain. Donc on se réduit contre toutes les difficultés de ce bas monde. Si on n'est pas attaché à la structure, on peut tolérer n'importe quoi. On doit rester tranquille dans n'importe quelle situation. On doit patienter toujours. Parce que nous considérons que quand quelqu'un se montre injuste envers nous, on nous fera justice demain devant Dieu. Si on peut présenter ce que c'est cette justice devant Dieu, son offense paraît insignifiante et même négligeable, tu n'en tiens même pas compte. Et il y a un degré, une fois atteint, l'homme, dans l'amour de Dieu, est devenu anéanti, totalement anéanti. Donc, si rien ne l'a concerné ici-bas, alors là, si l'homme est détaché donc des choses d'ici-bas, il n'aura pas de rancune pour n'importe. Tout le monde qui se montre juste envers lui, il le tolère. Mais il n'a même pas besoin d'être tolérant, mais il est indifférent. Il est indifférent parce que il voit qu'il sera récompensé de cette offense donnée. Il pardonne même celui qui se montre injuste envers lui. Il le pardonne parce que s'il le pardonne, moyennant une récompense immense demain. Donc, pour le non-musulman, on peut adopter le mouridisme, mais pas dans le vrai sens du mot, mais dans certains côtés. Faut-il être patient, juste, honnête, tolérant, humble, modeste, etc. Il y a beaucoup de principes dans le monde riche, le monde différent. Alors, manque de temps, on ne peut pas se lancer là-dedans, parce que ça nous amène un peu loin. Alors, il y a nos frères, maintenant, et toutes, mais ils ne veulent pas, parce qu'on doit nous aider aussi, il faut que nous parler d'exemple de personnes, alors, qui m'ont posé, il faut que je réponde dans la mesure du possible. C'est pourquoi, alors, ce qui m'empêche de continuer, alors, en opinion, peut-être, c'est mieux de prendre les idées, d'apprendre à être musulman. Quand l'homme ne s'attache pas, à la vie matérielle, il connaît tout. Il est devenu fort, il ne peut pas le menacer. Il ne peut pas le menacer, mais il n'a pas de désir coupable au point d'être exploité ou corrompu. Vous voyez donc que l'énergie pardonne à l'homme l'énergie qu'il faut pour résister à toutes les tentations et à vivre respect, à vivre honnêtement jusqu'à la fin de ta vie. Donc, le mouridisme a cette utilité forte pour les musulmans dans le cadre de l'islam, et pour le monde musulman aussi. Il y a bien de caractère, il y a bien de qualité, qu'on peut imiter, et ces qualités nous enseignons dans la vie du Nifida. Ini dan dia hampir menjadi lagi kan, apa yang saya buat kalau mari belum nyari. Ini pasnya farang yang kayak lagi wae dapat bawa. Ini nasi waktu lo hamil sah daw sekolah wae itu baris. Julum nyari.
bon bu njëkk mooy bismillah boo xoolee bu dee alif bi ñu xasaf juróom-ñaari xarf la bu ñu lépp loo xam ne yaa ngi koy def te àndul juróom-ñaari yi tàmbali woo ko lu ko waxee ci bayt ni am na ومن بها من كل ثم تقبل كل ناس بدون وقف الله وكل سوري كل سورة وكل أنا كنت من كل سورة وخذ تبرات وكان على العادات تقول ما كل من جاءت مع الشخص منتصلة ولا من بهير معالية الفرائق يكون غير حائبا ولا منتصلة ومن أنا سبحان البيت وعنهم ولا يمن السلام لب لغة كامل آدي لغة كامل ومن رأى هذه حاجة سقط بلا فكر ونم يقبح أن يقبل دغه xamne lo xamne di boko sta ko ci aaje rek mu fadu te boko sakku ci aaje di du xam nek bismillahir rahmanir rahim ndax yalla bi sallallahu alayhi wa sallam kullu abdin li baad la tawku ni bismillah taw abda'u ajrahu aw kama qala alayhi salatu wasalam kon bi yonal nañ ci lepp lu def mo bismillah bu ko defé aaje bu xasse ci zahir xajuna ci baati bu tagi won ci zahir xajuna ci baatin boko tambale won nak gannaaw lepp ju barke neeku ci fa aaje ni fadu won Allah bon ma bàyyi nañ ko yemale ko monsieur def fukk def bàyyi noonu daal juróom-ñaar la wax naa leen jàll bi xaw na du ñàkk gis ma wax ci beneen wala beneen ba am na ci yoo xam ne sax daal ko wax moo di xam di sookul boobu waaw mooy waxafu alquran woowu nga xam ne juróom-ñaari fan nga koy àggale xam di sookul faal yaa ngi tàmbalee fatiha ba ci maa ngi def bu ci ëllëg nga tàmbali ci Maayida ba ci Yunus moom yaa di fan nga tàmbali beneen yoon nga tàmbali ci Yunus ba ci Lisra beneen yoon nga tàmbali ci Lisra ba ci Shu'ara beneen yoon nga tàmbali ci Shu'ara ba ci Wassafaati beneen yoon nga tàmbali ci Wassafaati ba ci Qaaf al-Qur'aan al-Majiid bu ci ëllëg nga tàmbali beneen yoon nga tàmbali ci Qaaf al-Qur'aan bu mu jeex ñaari ngoog loolu foofu la ñu di salaamaaleykum wa rahmatulah